Ndiéné Média TV nag pour nga abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné Média TV nga bës abonné laal cloche bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saabu ci mam وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا والصلاة والسلام على خير الراكعين والساجدين سيدنا مولانا محمد سراج العابدين وإمام المخلصين المبعوث بشيرا لأهل الطاعة بالنعيم المقيم والنذير لأهل الفسق بالعذاب الجليل القائم بنى لله مسجدا ولا مبحث قضاة بنى الله له بيتا في الجنة وعلى آله وصحبه الغر الميامين mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ginnaaw bi leen nuyoo ndokkeel leen ci yow jumaatu mubaaraka di leen di siyaare di sàkk seen ñaan te di ñaanal di ñaanal ni ko baaxoo defee saahibu fadila Cheikh Mouhamadou Mountakha su borom gën ko wér yokk aw fanam lool dëgëral am xelam moom liggéey ci toolu islam yi liggéey bu kawe doon te ñun taal bi ñu ànd ko moom te seen bi nangu ñu liggéey bi noonu la ñu siyaare suñu kilifa yi ndax di mooy ñu penc ñi seen siyaare bu jenn te waaye ñu ngi siyaare seen Abdou Salam jenn di ko ndokkeel waaye tamit di dolli ñaan rek ci soxla si nga xam ne moom lañ ñaanal tey suñu wàññi woowu mboolem bi ñu ñaan yàlla su borom nangu ko nangoo la ci téere bi ci soxla si te yàgg koo ñaanal moom it mu yàgg jiite mbooloo mi mu yàgg seen nangu liggéey bi ci barke sa jenn mbokk bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni képp koo xam ni tawaxal nga yàlla bu toll lii am tàgg maanaam dëkkuwaayu picc suñu borom dana tabaxal ngénte wala kër gu mat sëkk ci àjjana loolu muy tegtale màggaayu jàkka rawatina màggaayu jumaa luy loolu mooy bisub àjjuma dafa am solo lool comme ni nga ko xamee ne mooy sayyidul ayyaam mooy sangu bis yépp loolu alxuraan leeral ko sunna ñëw gën ko leeral borom xam-xam yi ànd ci nga xam maanaam julli jumaa moom farata la comme ni nga xam ne julli juróomi ñoo doon nekkee farata bu fonk julli jumaa war ngaa fonk bu baax julli juróom yi ndax ñooy àtte fa suñu borom aj bi ci boppam am ay ngëneel yu baree bare bokk na ci sallallahu alayhi wa sallam nee na bis bi gën jant fekk ko mooy bisub àjjuma wax na tamit bisub àjjuma bisub am na ci waxtu woo xam ni boo tàllalee su borom ñaan su borom nangu la du dellu ñaan du delloo ñaan boobu ci bis boobu kon bis bi màgg la bis la moom ne tamit day fari bàkkaar moom bis àjjuma ci boppam kon nag bu dikkatee rek dinañ ci góorgóorlu bu baax a baax ci def ci jëf yu baax sàkk yu jaamu ci yàlla bare bari jàng ci alxuraan lu bari def ci salfana bi lu bari ndax bis bi moo toll noonu waaye tamit di ci jéggi suñu borom lu bare bu ñu ñëwee ne ci julli jumaa ci boppam nga xamante ne ni ko ñëpp xamee ñu ñaari raakaay yoo xam te ni ñaari ba dafa koy jiitu salaasam dafa dégle woon ni bu imaam taxawee ci minbar bi xutba ki dégg yow naa la noppi boo ko wuyoo yow mi naan mun naa la noppi boo ko wuyoo maanaam yow julleetoo amoo julli dangay foofu waaw kon léegi nag kii xëy naa noppi ma moom du ma am moom di àttee moom loolu li ci dégg rek mooy suñu borom fonk na waxtu yi fonk boo xam te ne waajal waxtaay moo xam te ni bëggul lenn lu koy rax ba sax ñi nga xam ni ñooy toppatoo sàppe yi laataa imaam bi ñëw bu imaam xasee ñëw ba taxaw ci minbar bi maanaam seen liggéey jeex na
waratu ñoo yëgal bant dañoo war daal di toog waaye laata loolu nag moom comme ñëpp fii ñëw te islam mu gën a fete moo gën kilifa yi jox leen jigéen ñi nañ leen di dañuy taxaw sàppe yi di jekkal toogaay yi loolu la am solo la lu am solo la ñu ngi ciy siyaare bu baax a baax di ñaanal suñu mbaay ku daan wax Baye Ndiaye Baye Ibrahima Ndiaye mu wàcc dégg ñu bari xamal ne ci jumaa ji ma ji moo daal soññee di wax ne dañu waajal julli gi jekkal toogaay yi lu am solo la loolu ko ñëpp xamee day sànn muy ko sell koo xam ne foo ko musaan gis lu weex rek lay sol seen wicc jiite lool neex a xool lool yàlla na ko liggéeyam boobu teeru te dajale ko Sëriñ Tuubaa moom it wàcc di ñëw léegi di ñëw ñu ngi annoncé wàcc xalifa Cheikh Ahmadou Mbacké Daaru Xudoos moom it mbokk yi loolu moom war nañ cee jàng baax ñu ngi tegalooy dem rek ñi nga xamal ñu baree bari xaaj bi yëpp dem nañu waaw saa bi nga tàggee kenn ba nga naan déet rek keneen ñëwaat léeg-léeg dañu ñëwandoo doon booloo allahu akbar kon mag lépp lu ñu def daf caa war a jiital xam ko xam nan la ñuy jullee jumaa léeg-léeg da ngay gis bu ñu kàbbare ma daanaa xam ñu baree bari ak bi ma nekk bu ci daan ci julli gi dañuy gis léegi maanaam bu ilimaan di bu bilaadee di xam ak ñuy tiim di tiim jumaa mbokk yi kenn ko tiimal waaw bu ci tiim desee moom toogal sa kër nga julli boo amee ngàntal jàpp jumaa dañ koy jàppal waaye kenn ko tiimal te daanaa gis lu baree ñu koy bàyyi xel mbokk yi jumaa boo ñëwee te jumaa ji feesagul dugal ci biir bu feesee nag nga xamante ne maanaam sàpp si jog na ba ëgsi ci yow ba xam ne mënoo dugg bu boobaa dañuy commencé di ci biti waaye ñëw fekk jumaa ji xaajal du fees nga tàkk kerkaram bu baax wala fu la neex loolu moom diine du lislaam lu kenn xam li ñu koy wax rek bari na waaye nit ñi moom liñ bëgg a dégg la ñuy dégg waaw te leen jubale moo leen jub loolu ko mën a wax mooy ñu teel da ngay ñëw fii gis maanaam jumaa ji ne yàmb la nga ñëw ci biti wala te kenn woote la ci biti te ci biir feesu sàpp si dafa war a jokkaloo lépp tamit dafa war a tege ci lislaam tege ci diine am na si ñoo xamante ne si dañuy jege jumaa ji maanaam seen kër yi wër jumaa ji am na ñoo xam ne dañuy jokk foofa maanaam di tollale loolu yi kenn xam tollale dañu koy def rawatina sax ci jumaa ju mag jee nag moom lañ gën a miine di tollale jumaa ju mag jaag ji yëpp yeneen mën a doon moom loolu moom ku koy def amoo julli moom da ngay yokk te sàppee bu sàppee yokkoon nag bés ca kër ya nag ñu xam ne kon maanaam loolu moom jaarul waaye maanaam taayee dama daal di julli si kër daal tollale waaye léegi yow tey maanaam bu courant bi ko yëggatoo ne nooy def loolu rek maanaam sa xel rek moo xam ne moom atte na foofu bi demaan kàbbare am benn raaka wala mu rukkoo courant bi ko yow déggatoo léegi nooy def kon ñiy tollale moo xam jumaa la moo xam waxtu mën a doon nañ koy bàyyi tey dem ci jumaa ji ndax jumaa ci nit sallallahu alayhi wa sallam nee na jéego boo jéegale lu mu sori wala lu mu jige maanaam ñu bindal la tiyaaba fukki tiyaaba faral fukki bàkkaar si loolu rëy na boo doon dox see jëm jumaa ji may nga dox ba àgg donc da ngaa doon ba 7 kilomètres yow xoole ñaata bàkkaar nga faral ak ñaata tuyaaba lañ lay bindal kon dox ji dem ca fekk di ko lu ko gàll lu ko mat la boo ko mënee même boo amee war waaye sax kenn ëppati ba tey tuyaaba la mën a xam ndax ay jéego yow bu dee sa ay jéego yooyu yëpp am tuyaaba kenn ku nekk ak na nga demee rek na nga am rek ngay demee ki mën a dox ki mën a dugg ki mën a def leneen kon lépp tuyaaba rek distance la ñuy xool lu mu toll rek ak waxtu ba nga teew kon nañu gën a góorgóorlu baax a baax jumaa góor la warul jigéen waaye nag bu dee mag waxtu ni mën naa julli si te maanaam góor ñi di ko xool bay xamee loolu dara néew ci loolu moom mën na gis nit mën a koy ginnaaw te bu mu parfum bu mu xeeñ wax ne day xeeñ góor ñi loolu dañ koy bañ gone wóor ko waaye tamit dañ ko tàmmal ndax mu tàmm ko bu màggee man cay dem doole wóor ko la
tuddewul la kenn moom bi bañ ko yell ba jàmm wuru woon jàmm mais léegi nag jàmm mujj ko léegi ñëpp la war lool kon daal nekk mu calme rek te nekkoo ku tukki nga xam ne da ngaa nekk mu xëy ci dëkk bi nga sax ndax musaafir moom su ko neexee ñu mën a su neexee bañ a ñëw musaafir ci tukki nga xamante ni maanaam dafay ñëw fii Touba ñëw fi siyaare wala ñu fi dox ay yitte mën naa am balaa ñetti fan mu ngi ñëw ku ñibbiwaat fa mu dëkk kooku bu ko neexee mën naa bañ a jumaa te amul benn ngànt waaye bu demee baax na dara wàññiwul ci maanaam wàññiwul dara kon jumaa li war a tax nit ki ñàkk fare mooy ngànt bi wér ngànt bi wér sallallahu alayhi wa sallam mu xool na ci xarit moo yàgg léegi nga xam ne sax Ibn Mas'ud mu ni doon naa yittewoo digal kenn mu dem jiite mbooloo mi man ma ànd ak ay saxaaba ñu wër kër yi nga xam ne kër yi dañoo lànk ñu dem jumaa ma daal kër yi seen kaw wala loolu mbokk yi ngir leen maanaam jumaa dafa la tax jox maanaam kenn mënu koo wuute te ko day am na faneen fu muy wax ni képp koo xamante ne si tegale nga ñetti jumaa yoo di mut yow ñu bindal ci téere dinaa feex yi dañ leen bind ci téere dinaa feex yi bu dee maanaam ñetti jumaa dafa ñëw nga tegal ko ñetti yoon yoo xamante ni demoo ko te mën ngaa dem moom ngànt bu wér yow sa tur moom bind nañ ko ci téere dinaa feex yi waaw bu doonoo toog julli waaye ak dinaa feex yi loolu moom bu ko def kon nañ ko tur bu baax a baax ñi ngi jéggi lu baax ñi ngi jël hada wa sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب واغفر لنا وارحمنا وهب لنا وهب لنا حسنة ربنا وصلنا عليه وسلم وقل في حاله Ndiéné Média TV nag pour nga abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné Média TV nga bës abonné laal cloche bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct comme ñi ngi saab ci mam